wax la ni nun sa njaboot lañ la ñuy def ca xadara ba yaa nu ko sant ndax sëriñ Abdul Aziz yow la nu booleel nu gis la ba muy dund nga nekk ci gannaaw di ko jàppale di ko taxaw déglu ndigalam wormal ko kenn mësula dégg nga yëkkati baat bu dëng sa digganteeg moom kenn mësu koo gis ñu ñaan nag ñaanal la yal na la yàlla dëgëral lii bi mu fi jógee yaa daan ñëw di ko wéttali moo tax sa cër la ñun dañuy ànd ak yow rek doon sa njaboot loo nu joxe ñu dem def ko buñ demee ca tool ya yow la wax ni yaay jëwriñu tool ya te wane nga ko kon nag ñun faw nu fonk la bàyyi la xel wan la ni bët bi ñu doon xool sëriñ Abdul Aziz moom lañ lay xool lépp loo foog ni war nañ la koo defal yow ak sa mag ja ca France sa rakk ja ca France Seydi Mouhamadul Mansour Sëriñ Babacar Si bu ngeen nu ko santee nun njaboot gi ñu defal leen ko ñu sant nag le président Macky Sall jaajëfal ko ndax